aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Babacar kii laaj bu xaw naa jaxasoo tuuti moo xam ne dafay laaj ne dafa am dog bu mu baaxoo jàng alxuraan comme waqfu mu baaxoo def par bis nii nag mu tabje ba jàngu ko di guddi jotee imaam bi di julli tara weex muy naafile weeru koor yi léegi bu imaam kàbbaree moom mu kàbbar waaye ubbi kaamil bi di jàng jàngut li imaam di jàng wala mu koy déglu déedéet day jàng moom lam bëggoon a wax foofu te tab joon ba defu ko léegi loolu ñu ko may dañ koy tere fa idaa quri'a al-Qur'aan fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun boo kàbbaree ci ginnaaw imaam di julli imaam bi jàng alxuraan yow da ngaa war a tekk di ko déglu di teewlu la muy wax bu fekkee mënoo koo xam ci film it nga di tekk déglu rek moo tax mu bokk ci sunnay salaa yi sunnay julli yi ci mazhab Maalik insaatu muqtadin mooy rajo insaatu ma'muum dara ijar imaam yi wa sutratun yaakaari insaatu ma'muumin dadaa ijhaari imaamihi wa sutratun yaakaari yaakaar noonu di ko woon bokk ni sunnay julli bu imaam di julli nga topp ci ginnaaw muy jàng ca kaw nay jàng ca kaw nga ne tekk di ko déglu kon duñ la may ngay jàng sax la imaam di jàng waxuma laa nag nga ubbi kaamil di jàng leneen loo xam ne bokkut ak li imaam di jàng dañ la koy tere ndax nag maa ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi mënoo boole di teewlu li ngay jàng di teewlu da imaam di jàng wala taala ahna bi sawaab kon duñ ko may dañ koy tere loolu makruh la